asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam sëñ bi kii da doon laaj ci wàllum ngelawu seytaane bu dalee nit ki nan la koy dikkee ak loo leen ci mën a baaxee laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw wàllum ngelaw seytaane nag nekk na loo xam ne bari na ci jamono te nekk na loo xam ne tey ñu baree bari tey ji ñu ngi tëdd seen kër wala ñu ngi dugg ci dara wala ñu ngi nekk nit ñoo xam ne tey fa ñu nekk ñu ngi fa am ak xat ndax mënu ñoo wax problème bi kenn ndax ngelaw seytaane li ci bon du ngelaw li nim la jàppee mais dafay am lu muy def ci sa psychologie mooy ñi ci ëpp léegi dem nañ ba mënatuñ koo jàmbat xam nga lu tax buñ ko waxee dañ leen di jàpp ni dañoo bëri jàmbat wala dañoo doon nit ñoo xam ne dañoo naqaree nekk ak muy dañoo négatif wala dañoo ñaaw njott loolu la nit ñi di jàpp moo tax bu ko nit laajee rek li may njëkk a am mooy triste damay sama yaram day daw ndax dama gis nit ñoo xam ne ñi ñu dëkkaloon dañ leen a jàppee woon ni dañoo mën a jàmbat ba ma leen tàmbalee faj ñu bàyyi jàmbati am na ci koo xam ne borom këram moo ko njëkk a wax su ko léegi moom dangaa jàmbatul dara lan la mu ne damaa wér waaw maa ngi leen ko doon wax xam nga yooyu dafa metti waaw te du ci benn du ci ñaar léeg-léeg nga gis mag moo xam ne ay doomam sax ñoo koy wax dafa mën a jàmbat fekk déedéet ngelaw la gis nga ngelaw dafa doon lu compliqué te naqaree faj na waaw moo tax mu doy waar am na ci koo xam ne France sa nekk waaye ngelaw la gis nga kooku basam moo compliqué woon yónnee naa ko fi garab mu faju ba ma jàpp ne alhamdulilah mu woowaat ma ne ma ah sëñ bi garab bi jeex na de waaye fan yii dama am lu ma yëgaat sama yaram dégg nga ma am yu ma ko yónnee waat ne ko suurool nga sangoo mu jëfandikoo waat suuru sangu beneen bi mu yónni fi benn kilifaam koo xam kilifa la ci moom mu ñëw fi waaw du ma wax na kilifaam ci nan mu ñëw fi ba mu fi ñëwee ma jox ko garab yi ma ne ko na nga ko yóbbu waaye nañ ko defal sarax sàngam ak sàngam keroog bañ génnee sarax bi la ko ngelaw li bàyyi te wallaay sarax bi du lu ñuy rey du lu ñuy nangam lu ñuy lekk kepp la dégg nga mu boole ko sangat boobu sangat googu nag ba tey jii fan yi li ci ëpp nit ñi moom laa leen jox te moo gën a gaaw dindi ngelaw waaw daf koy dindi bu mu set di faa xatan waaw dootu ñëwati ñi nga xam ne nag tey ngelaw da leen a solo lool ma dimbali leen si benn jël leen eau de javel bi waaw moom gars yi xaaruñ ko moom daf koy dindi rapidement amu xaaral ma ñëw waaw ndax sarax bi ngay génnee noonu bay dindi ngelaw bi may wax li am na ci garab goo xam ne da nga koy xooj ak eau de javel bi sarax boobu la sarax boobu am na ci boo xam ne sarax boobu la waaw boo xam ne si garab bi nga xam ne ngay xooj ak eau de javel sarax boobu la waaw su ko defee rek incha allahu taala da koy bay di faa xatal te dootul ñëwaat incha allah dégg nga mooy ngelaw seytaane nu mu ko mën a nag jàppee bu nit ki sangoo eau de javel bi da koy bàyyi waaw kon nag eau de javel bi dafa mata jëfandikoo ku ci sangu di ci sang sa njaboot sa kër seytaane du fa dugg ngelawum du fa dugg waaw léegi démb dama ci doon wax ci wàllum waa neefere mbaam ngonk munte wax naa ko fi waaye dama koy dimbali waat nit ñi boo demee ci àll fekk fa neefere mbaam ngonk yu bëri mooy mbaam bay ŋaax mooy mbaam ngonk dégg nga mooy mbaam bay onk mag ñu naan ko mbaam ngonk mooy mbaam bi ŋaax dégg nga mooy mbaam kër soo demee si àll fekk fa ay neefere mbaam ñëwal sa loxo càmmoñ nga ne bisimilah ñetti doomu mber jajji tàg ko jajji mag ko jajji jajji dégg nga tibb sa loxo càmmoñ benn neefere dugal sa poos wala nga dugal sa mbuus nga demaat bisimilah ñetti doomu mber jajji tàg ko jajji mag ko jajji noonee nga koy jàpp ba am juróom-ñaari neefere mbaam nga jël loolu dëbb ko mu doon sunguf nga wut sunguf si ñaan xaax coy bu la neexee mbaa nga wut sunguf si ñaan xetu dëmm muy feex dégg bu ko defee nga boole loolee nga ci suuru mbaa nga ci suur sa njaboot ngelaw seytaane bu fekkee nit guddee ko def dañ ca saasi bu fekkee dalaa def comme guwaate di tax ci put gi wala muy def put guy fat day dañ ci saasi bu fekkee ki nga xam ne te lii naa leen ko wax nag dimbali leen kuy enzyme lu bëri xamal ni dëmmang lay rëbb waaw boobu te bu commencé faju mbirum dëmm rek da ngay gis mu may ko jàmm waaw gisoo enzyme sax niñ koy fajee niñ koy feccee xaj bu mu jàkki bu mu gobaru Allah gis nga buñ defee jat gi ba noppi mu tufli kër gu mu musta lekkee day deñ
est-ce que di fa xatan nag dootul ñëwati kër gu musut a lekkee comme tey këru dëkkandoo wala kër goo xam ne moom musu caa lekkee wala kër gu mu doom bu xam ne moom leer na ko ni fii musu faa lekkee ñam mu tufli ko day deñ buñ defee jag wala mu tufli ci suuf wala ci mbuus nga yóbbul ko sottil ko bërëb boo xam ne moom musu faa lekkee mu ne day deñ waaw léegi nit dana xiif lekk lu ne dana xiif sax bay lekk ay weewam waaye ku xiif lekk karaw mosoo koo gisee waaw kenn du xiif lekk karawam boo demee ba ci pofton nga ne ko asalaamaaleykum naam lëy pofton gi wuy la nga dagg karaw sa karaw nag moo gënoon nga dagg sa karaw nga ñëw ci pofton gi nga ne ko asalaamaaleykum naam lëy pofton gi wuy la nga ne ko jëndee naa sa reen wi pofton benn reen lay am tax mu doy waar nga ne ko jëndee naa sa reen wi karaw mi nga xam ni kuy dee fii la da koy yóbbaale kuy dee dese karaw lu nit asafala jat gi nii la lu nit ñàkk-ñàkk dese karaw lu nit xiif-xiif du dundee karaw jëndee naa la karaw moomee ba ñëpp loolee boo ko jëndee reenu pofton nga jël reen bi dagg ko sàjj ko suuroo ko lépp lu mu fekkoon ci yow muy wàllum làmmiñ ak nitu guddi daf koy dindi ba mu set wécc lépp lu waay di sàqami du la ca boole reen boobu boo ko takkalee gone wala sa doom moo gënoon nag nga takkal ndax sa karaw nga ko jëndee nga takkaloon ko sa gone wala sa doom tey jii nga takkaloon ko gone googu nitu guddi du ko jariñoo mu ko mënu nekk yàq nga yaram boobu posone nga ko yaram boobu kenn mënu koo jariñoo dégg nga boo ko sangee gone nitu guddi mënu ci moom dara lu dul xool ba dégg nga kon loolu na ko ñëpp jëfandikoo yomb naa def da ngay ñëw ba si pofton nga ne ko asalaamaaleykum naam lay pofton gi ubbeeku nga ne ko nag boobu pofton jëndee naa la karaw mi nga xam ne lu nit xiif-xiif du ko dundee jëndee naa la karaw pofton karaw mi nga xam ne lu nit ñàkk-ñàkk dese karawam dégg nga daal di fay ne bisimilah wàq si reen bi dagg reen bi boo daggee reen bi ba noppi nga teg fa sa karaw fi nga daggee reen bi nga suulaat bam jekk nga dem sa yoon nga dem loolee nga sàjj ko mbaa nga jël ko def ko ay galat takkal sa njaboot mbaa nga def ko sàjj ko di ko sangoo di sang sa njaboot amul dara lu muy ànd ak incha allahu taala di nga mucc ci wàllum nitu guddi incha allah am na waaw xereñ dara giñ naan xereñ waaw ku koy suuroo dëmm munu ci yow dara ngelaw seytaane munu ci yow dara kër googu wis ngelaw seytaane munu ci yow dara macha allah bu fekkee suñu borom nag mën loo na ko nit dafay fexe uuti ji bëñu mbaam waaw moom lay fexe mu dem uuti ji mag ñi nag daan nañ ko booleeg sagaru dof waaye nag du lu gën man du ma ko dikk ndax dof mën nay dox nga jël sagaram xanaa kay dof buy dox ba ay sagaram wadd te loolu rafetul parce que nit ki du ñàkk ànd ak sagoom ndax si kër la bàyyi ko yàllaa ko na tool nga dogaale ko di dagg yéenam di ko gën a indil ak turmuraanki te yenn dof yi du ñuy dof te ay wàllu yuy dox lañ de dañoo dëddu àdduna gi dégg nga te Sénégal loola fi bari dafa bëri wàllu yi kon nag demal ba si sën nga wut sagar woo xam ni dangaa jëlee sagar gi sa mbubb nga ko jëlee mu yëre moom nga ko jëlee nga jël loolu nga laxas ko ba mu dëgër ci bëñu mbaam bi nga suul ko sa buntu kër kooku moom man def naa ko man duma la wax loo xam ni kii man def naa ko waaw kiraama la nitu guddi bu tiim sa kër di wax ko koy amul demal ma ñëw man def naa ko te fu ma dëkk ma moo tax ma sañ a waat ni fu ma dëkk dëmm du fa dugg lii kay képp ku ko def foo dëkk dëmm du fa dugg waaw na ko ñëpp nag jëfandikoo nii ma ko waxee dégg nga kon yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaw am na saar woo xam ne doy na ci waar lam yëkkuli macha allah waaye maa ngi joxe waay waay lam yëkkuli bindal laam gi njëkk gi lam ba laam miim nga ibbi miim googu nga dugalaat ci biir miim gi lam yëkkuli bàkki sëñ Tuubaa lii moo wér utal bant mbante mu ndaw daggal mbante benn nga laxas koog moom nga takk ko sa buntu kër dëmm du fa dugg mukk munu ne kër googu koo gis mu ne fa daraas duñ ko tooñ doo dëkk ak dëmm doo dëkkandoog dëmm te dëmm du fa dugg waaw képp ku ko takk mucc nga ci gémmiñ
mucc nga ci làmmiñ waa li ci gën a neex nag laay mos ne loolee tey boo jëlee bant mbante bi nga fu fekkee góor la mu natt awraam mu daggee fa bant mbante bi laxas koog lam yëkkuli boobu du tële te ak oto bu mu ko def du accidenté est-ce que bàkk sëñ Tuubaa loolu am na solo dëgg neexul waaye gis nga loolee même bu ko jëlee mu jël bant mbante mu jël mbante reenu mbante sàjj ko dëbb ko def ko sunguf boole ko sungufu laaj na jël tuuti poobar def ci di ko baxal di ko naan ngóoram day yokk rek waaye du wàññeeku macha allah bu nu takkoon la àddunay xala du jàpp dégg naa sëñ Mansour defaloon na ko benn waay waaye dañoo agsiwaat si sëñ da ko wàññi pour mu wàññi doos est-ce que loolu yéeme na yal na yàlla fayal nu mag sëñ Mansour yal na ko yàlla yërëm ci jéggal ko xaaree ko àjjana te yokku leeram ci jaami ci barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabi xalfi nuuru wa rahmatullahi alayhi jërëjëf mucc ak mos bak sin sa jërëjëf waa kay ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ngelawu seytaane di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon